mbaa yéen a nga ca xabaar bi benn la ci mbooloomu kër yëglekaay yi génn ni ki tey ji ginnaaw dogalub Union européenne jël seeni frontière tëjal ko ràpp réewum Sénégal xaarul lu yàgg ngir tontu leen ndax moom itam tëjal na leen ràpp ay frontière am maa la ko wax de fu lay jaay Dakar de vox populi lañu Sénégal daa géddu ñaar fukk ak juróom-ñaari réew yi bokk ci Union européenne ndax liste noire la leen dugal yëglekaay bi ne yéen a tëj ñu tëj après mu jeex jëwriñ ñu nekk wàl dem bég dikk bi ci jaww ji Aliou Sarr moo jël bi la dogal démb ndaxte nee na mënasula nangu mukk ñuy boddi compte yénn ci réew Afrique yi te woppi Covid-19 foofee nag ca Europe la gën a jalaañoo li sabab bi la dogal yëglekaay bi ne Gabon itam tëjal nay buntam bépp réew bu bokk ci Union européenne le quotidien ne Ndakaaru daa gedd Schengen te dara waralu ko lu dul taxawaayu Union européenne jëm ci yenn ci réew Afrique yi ab liste la joxe daal di autorisé ci réew yu bëri yoo xam ne ñu ngi fii ci Afrique ngir seen lopparaan yi dafa dem ak dikk te Sénégal bokku ca yëglekaay bi ne donte Sénégal mi ngi waajal ubbi frontière am ci jaww ji fukki fan ak juróom ci weeru sulet gi sunuy bunt itam dañ ko tëjal ràpp réew yu bokk ci Union européenne ndax réciprocité la ñuy appliqué les économies Sénégal kay ku ñu ko timbax ñu di mbax la ko ren ji vacances du am ci gouvernement bu Sénégal njiitu réew Macky Sall démb la jël bi leen dogal ci ba ñuy amal ndaje conseil des ministres yi plus bee fi jaar yéeglekaay bi ne njiitu réew Macky Sall nag liggéey dëgg la sam ba noppi woo ci mboolam gouvernement bi ngir ñu mën a suqali koom-koomu réew mi les écoles las ak la Tribune nañu ànd nu bokk ak ñoo lànk dalee nañu buum ca mbooy mbooy ngir dëgg la ñuy samp seen diggante état bu Sénégal sàkku defi benn rek mooy contrat bi dox diggante Sénégal ak li ñu xoolaat ko ndaxte jàpp nañu dafa bëri ñu jaaj ak lu bëri lu ci lëndëm te loolee lépp nag tey seen xel moo tax ñu bëgg ñu indi ci leeraange ba lépp mel ni jantum midi aar lu ñu bokk ak ñoo lànk yamu ca ndaxte nee nañu mbiri daal scandale la gën a jege leneen li ñuy sàkku ñoom ñaari kuréel yi mooy Abdou Karim Gueye Karim Kurum Xaq ñu daal di koy tegg yoxoon ndaxte nee nañu yaramam dafa naqari maanaam ci kaw gàttal wérul libération ne jàngoro Covid-19 ba tey ma ngay xëddu def ay ñombeeki musiba ci réewum Sénégal ci juróom-ñetti fan fukk ak benn nit ñàkk na seen bakkan ñetti téeméer ak fanweer ak juróom-ñetti nit am ko yees fanweer ak juróom nekk ci sow taas laas ne cas grave yi maanaam ñi nekk ci sow taas ñoo jaaxal ñëpp ndax seen lim bés bu nekk muy gën a yokk ñu yokk suñu jéego dem ci la Tribune yéeglekaay bi ne ñeenti nit ñoo ñàkk seen bakkan ci mbas mi niki démb te limub doomu aadama yi nekk ci sow taas ba tey day gën a yokk source a ne cas bi mat cas dëgg mooy Ibrahima Soukandeela Diouf DRH bu ministère de la santé ak action sociale ndax moom waa ji moo taxoon ba médecin doctorant yi bëggoon a gedd ci centre yi nga xam ne la ñuy fajee ñi amee woppi Covid-19 ci réewum Sénégal ñaar fekk fan ak juróom ci weeru juin gi ñu génn yéeglekaay bi ne waa ji nag retraité na bu yàgg te ba léegi ba ngay def ci ministère bi ndax contrat spécial la am te saa wu nekk dañ koy renouveler yéeglekaay bi ne attention ndax waa ji Fatick la dëkk ba noppi jege ñaali njiitu réew Macky Sall maanaam ci kaw gàttal kenn du ko laal rax ci dolli waa ji digganteem ak agent yi nekk ci ministère ba lépp ñagas yéeglekaay bi ne li ñagas dëgg mooy diggante maire bu Grand Dakar Jean Baptiste Diouf ak leen ci askanu Grand Dakar ndax coow lu rëy moo ko war ndomb agéro ci bii boor collectif sàmmandoo sunu yëf ci bele boor ak coowal suuf yi joli ci kawam yéeglekaay bi ne moom Jean Baptiste Diouf tama ëpp na koy buum jamono ji ndax benn pharmacie privée la samp ci biir benn école élémentaire ca Cerf-Volant ak benn boutique buy jaay bière ci école Maguette Kodou Sarr Ndiaye nee ma tay ba yéeglekaay bi yamu ca ndaxte nee na am na itam beneen atelier soudeur boo xam ne ma nga ca wetu école bi waaye nag li waral coow li lépp mooy yoonu lu baare diggante Bourguiba dugg biir Grand Dakar lii lépp tax ba collectif bi ne guerre dëgg la ñuy sumb seen diggante te dara dootul sedd laas ne collectif mi ëmb ci napp gi dañoo mer ba fudd jëmale ci GPS ndaxte neenul indépendance Sénégal ba tey ji ñu nga caxat-caxatee surub géej gi te amul benn soppite boo xamante ne nii indi na ko seenub liggéey ba tax ñu jébaane GPS ci kanamu député yi réew mi quotidien ne coow lu rëy moo joli ci port autonome bu Ndakaaru te dara waralu ko lu dul fukk ak ñetti milliards yoo xam ne moo xaajale ñaar état bi ak liggéeykatu port autonome bu Ndakaaru ñu bàkku jëm ci làmb jeeg sunu làmb yëglekaay bi nenu combat Balla Gaye 2 ak Gris Bordeaux taxaw na beneen combat bu taxaw mooy combat Eumeu Sène ak Bombardier yëglekaay bi ne Gaston Mbengue moo ko tëgg ci ñaari ndaje yu saf-sap dina am niki tey ji ci alxames gi nañu ànd ñun ñëpp ci xët bu njëkk Vox Populi yëglekaay bi nenu junneeg juróom-ñaar fukk ak juróom benn kilogramme yamba la doon ba Sénégal teg loxo ca Tambacounda mais da ngay seet loolu rek